xamoon xam nañ ñu ak ñi ñu xamoon te fàtte ñu ñooy ki ñu daan wax Sam Mbàkke mu doonoon jarbaatu suñu sax xasida amoon na dàkkental na waaye far na moom laata ñu fi jóge dafa moom maasam la woon kon mbokk yi si Muntaxa mi ngi sant bu baax ndax ni kilifa yi jiitu waxee rek jëf ji day mel ni dara tax koo di dul sant nag day mel ni mooy loo xam ne jaam am na ko am ko jox boromam tam sabu ko ci moom jaam bi ndax xéewal yi yàlla defal jaamam ñëpp xaaru ci ñoom dara lu dul ñu delloo ko ko te ak cant lañ koy delloo ndax buñ xoolee bi ñuy wax ni waa kër Daawuda yonent Yàlla Daawuda ak ñeneen lim na lu bari lu leen defal ci xéewal waaye dana neen bu jëfandikoo te sant ko ci te Iblis it day mel ni bi muy wax ak borom dana ko danaa fexe ba ñëpp ci sa jaam yi dund sant kon sant mooy li gën a rëy ci jaamu boo xam ne jaam dana ko joxe boromam tam sama boo ci moom te day mel ni suñu mbokkum taalibe suñu Seex Béthio Thioune rahimahullahu suñu saa yi daan na ko ci soññ te wax ko nu ko daan defee ne ko sant nag mooy bernde te bernde mooy rendi kon day mel ni képp koo xam ne taxawal nga mbir ak yëngu te juddoo ci dul sant yàlla mata da nga sëkk ndax amul lenn loo mën a delloo sa borom dul sant te ginnaaw yàlla nee na ku ma sant mu dolli la kon day mel ni ñu koy def firndeel nañ aayam alxuraan boobu yi ndax mel na ni ay gone yu tuuti ñoo ko tàmbali woon ba léegi ñoom ñoo ca ne waaye doon duñ ay gone waaye li ci yéeme mooy tàmbali bi day mel ni ñu doon fori nga xam ne mel am nañu yëg di ko tàmbali waaye day mel ni dem na ba nekkut mbirum gone di mbirum ay mag yi jëm ndax kilifa yi toog ku mel ne si Abdou Ndiaye nga xam ne yàlla dogal na mu ne ci bopp dong yi bootoon na suñu sàll yëpp bu teewee ci jotaay bi wala na def loolu du mbirum gone mbirum mag la kon loolu day wane li Alxuraan boo xam ne bu ma santee ma dolli leen feeñ na ci yàlla dolli na ko bu baax a baax a baax ndax biñ accès ci penc bi ñu ko si Moustapha Guèye doon junjee léegi ñu fekk penc bi mel ko gëj naa ko gis ba fàtte woon ko waaw fàtte woon naa ko lool sax ndax si Moustapha li fi wax lépp moom Seydou Ndiaye li ñu jiitoo ci yaat war naa ma ñaar fukk yu teg waaye li ñu fi wax lépp fekk naa ko gis biñ fi ñëw meloo nag ñu ànd si Moustapha Guèye ñoo fi ànd ñëw rek soo Seydou Ndiaye ñëpp ñoo fi ànd ñëw 93 maa ngi wàccoon ci biir bëri ci koñ ba xam dañ bokk daal si Ibrahima Ndiaye waaw doon na nag ràgg bu ndaw nag waaw ca ràgg yi daa wax ko waaye loolu lépp sant yàlla la ndax moom lañ desee suñu digg sëriñ bi ndax sëriñ bi bi ñuy yor ay tout tànk lañ 89 ba 2007 daanaka amul njariñ bi ñu amee njariñ lañ fi jógee kon day mel ni moom moo ñu yoroon fare woon ñu fépp kon buñ fi jógee amul luñ ko mën a delloo ak cant kon nag sëñ Muntaxa mi ngi sant mbokk yi nga xam ne ñooy taxawal liggéey bi te di leen ñaanal yàlla gën leen a doon dëgër bañ ne ci ba seen njaboot boobu fekk leen ci bu doon lu yàgg lool te bépp jéego bépp taxawaay boo xam ne nit def na ko ci yàlla na ci daje ngër mu Sëriñ Tuubaa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. kon que gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ne dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jóg